xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Bocar Samba Dièye di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak société Acoste Commodity te muy akub société suisse yoonu réewu Sénégal daal dina ko ciy jox ndam coow loolee moo ngi bàyyeekoo ci benn déggoo bi nga xam ne homme d'affaires bi di Bocar Samba Dièye déggoo woon na ko moom ak société bi ñu dippee Acoste Commodity ngir kookee daal di koy jëleel ay ceeb ca Suisse daal di koy andil ci réewu Sénégal ginnaaw ba société boobu ñu dippee Acoste Commodity andilee ceeb bi kii di Bocar Samba Dièye ci réewu Sénégal société boobee da ko toppoon ci kanamu yoonu réewu France daal di wax que ne kii di Bocar Samba Dièye ginnaaw bu mu ko andilee ceeb bi ba noppi ci réewu Sénégal kooku fayu ko li ni mel nag moom moo sababoon ca Paris ñu jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kii di Bocar Samba Dièye daal di wax que ne kookee war naa jébbal société bi ñu dippee Acoste Commodity ci lu tollook ay milliards yu bëree bëri si li ni mel sax société bi ñu dippee Acoste Commodity avant ñuy neenal ndogal loolee tribunal bu Paris jëloon daal di koy jëmale ci jëmm kii di Bocar Samba Dièye jotoon nañ daal di saisir lu tollook 7 milliards ci ay biens kookee di Bocar Samba Dièye ci réewu Sénégal waaye nag homme d'affaires bii di Bocar Samba Dièye dafa jëloon mbir moomee daal di ko yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal te li ni mel ginnaaw bañ demee ci kanamu yoonu réewu Sénégal bañ daal di xoolaat mbir moomee dañoo daal di gis que ne kii di Bocar Samba Dièye daal dinay fay lépp lu mu waroon a daal di fay société boobee ñu daal di dippee Acoste Commodity te li ni mel moom moo sabab biir tribunal bu grande instance bu Dakar ñu njëkkoon a daal di daax ndogal lu bàyyee ko woon ci biir tribunal ba ci Paris ba noppi daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndodd société bi ñu dippee Acoste Commodity daal di wax que ne société boobee moom ci wàllu boppam moom moo war a daal di fay kii di Bocar Samba Dièye si lu tollook 800 millions de francs CFA jëmale ko ci ay dommages et intérêts jëmale ko seen contentieux boobee daal di jaar seen diggante waaye tamit mbir moomee ginnaaw tamit bañ ko yóbbee en référé ñooñee tamit jëlaat nañ dogal daal di gën a dëggal li nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di wax ci premier procès bi te moom mooy que ne société bii di Acoste Commodity moom moo war a daal di jébbal en réalité kii di Bocar Samba Dièye xaalis jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar seen diggante donc kii di Bocar Samba Dièye daal dinay am ndam jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak entreprise suisse bii di uyoo ci turu Acoste Commodity. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.